Ngane Lami SL wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis Life SN tele bi xew ci jamono saf sap so tout monde ko ko leena ka ko joy ndax ra ma ko do ni ko ko gis metti mo ko ko gis leena ka ko ko bi yeena ko ko gis ngane la ko ko leena next night ko leena Let's go! Keep going! Get on the road! I'm in the middle!